yëpp mooy ak leeram la yàlla yi dëkk binduloo xarit maam ga ca loo bi Mahfuus moo tax muy maam ñëpp moo tax muy maam Adama na ma leer yonent bi mooy maamam waaw Adama leer yonent bi mooy maamam waaw kii ne amul maam kii ne Adama du maamam la yow ni boppam du maam ndaxte Adama du sa maam ma ni Adama bu amee maam kon yow lay doon lii moo am xamul sax yow ki nga toog ba ni nga yoree pour sa yëpp jiite ñu baax ñeneen ñi baax ñun ñëpp ay sàkku sa ngërëm am nga xolub lanu bëggoon ca yàlla te amuñu ko woon man ma ni la danoo bëggoon nga baaxee nu kun fayakun danoo dawoon ci sa gannaaw nga gëstu la dalli leen waaw waaye borom a ngeen di ñëw dooñu Ousmane ñu dal di ne waaw ay bu amee ñëpp di daw ku ne di seet nooy def baraw say murit da nga leen a gaw ñoom ñëpp a mucc ndax liñ la gëm la la pour yàlla digaloon ca démb te nga teewee woon ba mu naan kun fayakun ba muy amal ab xaritam lam na ca fay jéggi na ab dayoo ndaxte jàll na arèche ba génn àdduna di dem ba yow man xiyam umpale wuñ ne kenn nga ba yàllay sëtee yi génn nga yeneen bi ne la kat am nga yu tax nga war a ne ca kanam yeneen bi ne maa gën yeneen ti yëpp te duma fen yow la nu jiital te kenn du mën a dox ci sa kanam am nga ci man lu kenn amul mën nga ci man lu kenn mënul dangaa def ci man lu kenn deful tey ba ëllëg yow mal xiyaam loo ma sa bëgg am nga ko li ñëwul woon indi nga ko jël ko ca yàlla jox ma ko doon wut si fii ci man mi gëm maa jiitu woon te maa mujj di la jiital te yaay mujj ku la toppul dafay mujjee des ca gannaaw du mën a dem yonent bee la wax ni yow Ahmadu kat yaay mujje ñëw ci àddina ndax li fi xew faw nga fexe ba nit ñi gëm kon boo ñëwee na nga dalal ku ñëw ci yow di wut alal del naxanteeg moom ba jël xolam ba jëbbal ko lislaam nga ma defoon ak ñëwee di woon ca yàlla jëloon kun fayakun ba mu mujj xam ne ndeke kon li yàlla bëgg rek kay am waaw kon ndegam nii la demee ca démb tey nii la demee na ñëpp jóg uti tamit ku nekk lay wut lu mu am lu am murit di xënte woo leneen feneen di ko wanoo kenn du ko def nga yow bawoo sa waay sa ngeen ngir la mu am la ngay defal ka la yaakaar te jotee dañu naan kaar ci am njub ak lu di defar moo ki ñëñam ñu lay gërëm yombul ci ñun mbaa ci ñeneen ñu mën a ràññee dëgg ak neen waaye sa waay fu nu ko seen ràññeeku ngir salaire la am kaw tee fi yàlla yi tey na am ay secret ci yow la yam moo tax Mbàkke kenn nag du la xam yow la ko tàllal ni la am war ma ji la yàlla defal ak yoon mi la yónneen xàllal ba tax lislaam yow la jël jox la buum gam yow ca baatam nu nu mën a def ba am sa ngërëm boo nu baaxee danañ ko am jox mu Pastef bu kenn dul am ñu lay liggéeyal ci lislaam irham jami al wara yaa ko waxoon ka yor dara te mooy jox borom dara te ku dul moom doonoo dara lu dul liy jeex mu des di moom Bamba de yow la nu yaakaar nga la suñuy mbir bul di xaar kenn ku ñëw di nu xaaraar nga yaa gën a gaaw te yow rek la nu gëm kenn nag du Cheikh Ahmadou Kara du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké